parce que énergie bi ñu amoon au lieu ñu def ko ci Amadou Ba dañ koo def te aji dem tëdd ak moom nelaw loolu tax président bu énergie ba tëdd ak énergie bi nelaw léegi nag affaire bi Cheikh Bara Ndiaye nee na waa APR ak waa Benno énergie bi ñu amoon pour def ko ci Amadou Ba pour fu mu dem ñëpp xam ko énergie boobu noonu dañ ko jël def ko ci Adji Sarr moo tax ñëpp xam Adji Sarr kenn xamul Amadou Ba gars yi ñu dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye li nga xam ne loolu la wax après ñaan léegi-léegi gars yi da ngeen reebu sonn Cheikh Bara Ndiaye du nit quoi billaay. pare tamit dañoo defaat beneen boo xam ne yàq énergie moom laa koy tudde man muy ban xam nga Macky Sall toog na ak Amadou Ba nii benn paa boo xam ne mënu ma ne n'importe qui la parce que ku dem bañ woola ci kanamu président en tant que conseil des ministres kooku am na loo xam ci état am na loo mën a wax luy jariñ état ñu jox la ngay wax waaw nga ne président boo demee neel Amadou Ba président ne la moo ne Amadou Ba ngi nii toog nga xam ne yow premier ministre depuis 1 an nit ñi xàmmeewuñ ko waaw est-ce que Sandiogou yaakaar nga ne place boobu bu fa Adji Sarr toogoon dend ak président dina ko wax ne ko waxal ma Adji Sarr da koy xam parce que énergie bi ñu amoon au lieu ñu def ko ci Amadou Ba dañ koo def te aji dem tëdd ak moom nelaw loolu tax président bu énergie ba tëdd ak énergie bi nelaw léegi nag affaire bi ñoom dañuy gis ne léegi vide am na mooy kii ñun ñu lépp mais xamuñu ko parce que kañ doon liggéeyal imansam li ko conférence de presse léegi jeex na wala moom la ñu waroon def candidat defuñu ko léegi candidat bi day am problème viewers apologize jaajëf gars yi mais gars yi da leen abonné di amee vidéo bi yéen a ma gën a xam tey Cheikh Bara Ndiaye dégg ngeen bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye moom xaw ma fan lay xalaatee Cheikh Bara Ndiaye du nit quoi kii de rey na Amadou Ba moom ba mu dee ak Macky Sall nee na énergie bi nga xam ne moom la waa APR amoon pour def ko ci Amadou Ba dañ ko jël def ko ci Adji Sarr mu dem ne léegi mais booy xool bu xool nag dëgg la quoi dëgg la Sénégal depuis 3 ans ngi nii kenn talul sa bopp sax ñi nga xam ne ñoo ci politique bi kenn talul sa bopp ñëpp a ngi ci Ousmane Sonko Adji Sarr surtout waa Benno ñi ànd ak Macky Sall daal ñoom taluñu sax seen bopp ñoom benn objectif lañ amoon muy tere Ousmane Sonko mu bokk kese bu taluñu sax seen candidat Macky talul sax wax kan mooy doon candidat am bi mu ko waxee yàggul gaay moo tax instant bii nii Amadou Ba kan moo ko xam kenn xamu ko gis nga paa bi dafa taxaw jàkkaarloog Amadou Ba jàkkaarloog Macky Sall ne Macky Sall mu yóbbante ko ci Amadou Ba pourtant mu ngi jàkkaarloog Amadou Ba xamu ko sax Cheikh Bara nag nee na fekkoon Adji Sarr moo toog foofu noonu paa bi du laajte kan mooy Adji Sarr du yóbbante ci Adji Sarr day wax ak moom directement xam ne kii mooy Adji Sarr mais Amadou Ba la xàmmewul pourtant mu ngi jàkkaarloog moom loolu nag énergie bi ngeen jël noonu def ko ci Adji Sarr yëpp yàq seen temps yëpp ci Adji Sarr pour lan pour tere kese Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection yi boo leen defoon loolu noonu def ko ci Amadou Ba liggéey bu am solo la li ngeen def noonu liggéey bu am solo la da ngeen doon defaral Ousmane Sonko te yéen xamoo leen ko yéen temps bi ngeen jël noonu di promouvoir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak liggéeyam pour yéen a koy yàqale ci loolu noonu yéen a koy jàppale bu baax a baax instant bii nii Ousmane Sonko ku mu jooñ rek ñëpp jëm si moom loolu lay firndeel quoi xamul tax gars yi yeewuñu quoi jël seen lépp def ko ci Adji Sarr Ousmane Sonko bu fàtte seen candidat tey jii nii feyor baa ngi nii Amadou Ba fan la dem keroog barke démb rek xaw ma Fuuta xaw ma fan la dem ñu yuuxoo ko sonkorisé ko foofu noonu ba mu saf mook Farba Ngom dañoo mujjee rus Farba Ngom sax boo gisee da ngay xam ne kii dafa mer loolu daal moo ko fi jar gars yi def lu baax rek am solo fii kenn nelaw fii ñëpp a yeewu xam nañ kuñ tuumal ak kuñu tuumaalul xam nañ lu jaadu ñëpp xam nañ lu jaadu ak lu jaaduwul depuis 3 ans yi nii ngeen toog ci benn nit loolu noonu nag daf ko defaral quoi daf ko defaral lu bëree defaral na ko moo tax instant bii nii xamoo leen sax meragu leen sax instant bii meragu leen sax foo leen toog di mer di waxtu mel ni ku dof man moom Macky Sall dama koy ree rek moom bu toogee daal day waxtu rek di ñaxtu xaw ma lan moo ko métti mais instant bi day ñaxtu rek li nga waroon def nga deful lii dafa trop tard li ngay wax ni gars yi dañoo war a bàyyi jàng France bi di jàng suñu làkk yi Macky Sall yow bañ nga ko bu sax média yi fii nii sax bi nga commencé wax fii jàggul boo bëggoon def déclaration Macky France ngay dem defi ko fa Macky gis nga boo demee bu xamatoo fi nga jëm dellu fi nga jóge woon tardé wul instant bii nag dangaa tardé quoi dangaa tardé fi nga waroon delloo fi nga jógee jaajëf gaay bëggee naa leen ba ci beneen vidéo abonné leen comme d'hab ni ma leen koy waxee chaque jour bu leen fàtte like vidéo bi bu leen fàtte amee vidéo bi jaajëf
jërëjëf